Salam salam sama gaay, bienvenue sur Galsen Reaction. Sama gaay tay dama bëggoon ñu def ben reaction bu ndaw ci clip bu dib bu bes bi musiba. Comme d'habitude, dañuy wañi son bi bu mëss, xol luñu mëna jàngé ci image. Image biñu leen jëkka won nak moy Dakar ci anam bu rafet sax, mais ñi fa nekk di dund normalement nekk ci seen occupation. Lenn rek mo leen sonnal embouteillage bu doy war. Ci nonu nga leen gis ñuy ñaxtu di sanni loxo, am sax ñu dem ba egg ci wacc seen auto di xol lan mo waral embouteillage bi. Gis nañ ben côté ci Dakar di saxar, saxar bu tar sax, mbaadu li mo waral embouteillage. Avant kenn di comprendre, amna lu exploser. Exploser bu metti sax. Nit ñi commencé nañu tit jaxaso, far am leneen lu exploser waat, ñu feux daw tasaro. Ci commencement bi Dakar biñ la doon won ci anam bu rafet mu jéna nek Dakar bu nek ci jaxaso ndax ku nek mu ngi jéma daw xol fu mu jëm fi nak da fay melni nek kaw asaman lañ nek wala ci nuage yi ñu bindal dip tundu gis ak musiba kon mën nañ ci jàngé ni musiba bi waccagut li wa Dakar gis di tepp di dal di daw du dara comparé ak musiba bi wara wacc te musiba bi du dara wala du kenn ku dul dip tundu gis fi nak dip mu ngi jël trône bi tek ko ci lu ndoro pyramide buñ dag tok ci kon mu ngi lay won ne mom moy roi mom moy king amna nak ay nit yi nga xamantene daño am doole téy ay boom wala ay chaîne xajalé ko ak ay nit yo xamantene dafa melne mom lañ soxla parti bi di ñew nak mën ngeen ci remarquer ne dip ñaari jigen ñoko sekk ku xees ak ku ñuul mën na représenter côté bu baax ak côté bu bon wala mu delo la demb ndax bour yi nga xamne dañ daan am doole trop dañ daan am possession ay vierge mën leen utiliser dum leen nexé wala sacrifier leen heure bum leen nexé xamna sen xel dina dem ci publicité bi muy defal wa Pepsi mais bay leen xel li nek ci soufu tank ci amoñam zoomal mako sans commentaire yeen lay bay ngeen wax sen xalat legui nak comme dip fi mu tok dafa na créer exi ta ay safara mako wor mom ci bopam moy wacc ñeu fekk ci ñiko soxla ci nonu sax ngay gisé ni dina am kenn ci ñiko soxla ku daw ñeu pour attaquer ci ko mais dip éliminer ko sans problème di ngeen gis aussi ben moment kenn ci jigen ni xelil dip boisson bobu di Pepsi mais mu xonku ciur mën ngeen japp ni dret la bu boba mën na mandarga bép sacrifice bi mu def pour mëna tok ci trône bi wala sax mu mandarga que ne paré na pour jamarlo képp ko taxaw ci yoonam parti bi ngeen ko gis nak mu sol ay yéré wéx dafa mel daf leena bëgg won né muy old school bi wala muy new school bi ñepp ko bokk nangul parce que bo xolé début vidéo bi daf lay solal ay yéré yi nga xamantene bour yi yagge mom lañ daan sol fi nak mu solal la li nga xamne nouveau riche mom lañu sol kon daf mel daf la bëgg wonal old school ak new school ñepp bokk d'accord parti bi ci top da lay dolli dila won né mu ngi yobbu Dakar ci lendeum njaqare tis wala sax ci musiba té sax dila won ni deug deug c'est lui le géant de Dakar ndax mu ngi tim lepp fi mu togué nak bo xolé li nek ci ginnaw yérem bi di nga gis ni dafa paré pour yobbu ay bakkan image ci top ñokoy deugal ndax di nga gis ay tête d'amour té tamit di nga gis ben cimetière bu mu denc wa Odekaw manam ñi mi classantel bo avancer touti di nga gis muy naw juk ci kaw juste pour won la ni du nit ci walu rap té sax yamul fofu mo lay dolli dila won ci ben loxo bi juromi baram ci benen loxo bi ben baram fim lay won ben baram nak mu ngoy dindi diko andi pour won la chiffre 666 pour won la rek ne dip mo moy li gëna ñang ci rap galsen pour jéxal nak mu ngi taxaw ñenti fas nek ci ginaawam manam les quatre chevaliers de l'apocalypse xawma nak nan la koy firé ci olof mais juste daf la bëgg won ni na rapper yi waaj ndaxte ñu ngi ci seen musique jamono xamna fi lañu ñëmalé vidéo bi ba benen yoon ñu wax ci leneen du yag inshallah